aspect sportif bi muy mystique combat bi ku ne xam coow li bëri ci lool saa yoo xëyee kii yee daan nii la koy daanee nangami minute la ñuy bëre combat bu bis bu toll nii ñaari mbër yu mel nii entraîné ba am doole est-ce que mystique war na mën a dominer sport bi. non man nag pour man mystique bi dominé wul sport bi parce que gis nga Pape Seye ñiy wax ñëpp seen yaakaar la ñuy wax ak seen xalaat c'est vrai que ni yàlla maye na waaye arab bi dañ ne minhum man xasasna alayka wa minhum man lam nassas alayka gis nga kii am na koo xam ni boo ko romboon fii léegi mu toog nga yéene ko sarax fekk moom la yàlla jox sirru kun te dafa noppi téye ko waxul ak kenn Ama Baldé day daan Franc mooy daan loolu borom bee ko xam bu dimanche dina am ñu nu vaar ñu ni woon Franc daan dina am ñu nu vaar ñu ni woon Ama Baldé day daan ka daan nag ña waxoon ni mooy daan ca la ñuy profité du kii mais kenn mënu laa wax ni la nii la diw di daane wala li fi am mooy peut-être nga analyser comme man de bu ma doon analyser ci wàllu chute dama naan la ñaari chute yi mënu ma ko génne ci làmb ji 4 appuis wala jaaxaan ba ni nga lañ mais yaakaaruma toog dóor mu daanu gëmuma ko ci te am nga ñu koy wax ñàkk gëm-gëm gi la mais lii mooy am wala kii nii lay daane kee loolu moom ko am fit rek a koy def am na loo xam ne nañ ko bàyyi ak suñu borom ñooñu nag dañuy ut buzz ak ut loo xamante ni bu làmb ja jeexee sénégalais dafa gëm wàllu ñaan di nga gis ko la woo ne la seetal ma war a nangam yaa waxoon nangam yàgg na fi te chaque dimanche am ñoo xamante ni li ñuy wax rek ku la ni maa xam làmb ne ko bàyyil ba dimanche mu nekk lu am solo mais combat bi comme ni ma la waxee ba tey ci aspect mystique bi même ñaari mbëri kenn ku ci dem naa fi ma war a dem def naa li ma war a def ngay dégg ba ci ñaankat yi combat bi am benn baat boo xam dañ ko ci jël am na sarax bu ñuy njëkkante ci wàllu làmb ñaan ci wàllu làmb bu làmb tolloo fii daanaka ay bis yu néew moo ci des yow mi yàgg a fréquenté làmb yàgg a dund làmb bu làmb tolloo fii wàllu ñaan fu muy nu muy mel ci ñaari mbëri. Pape Seye ñaan moom dafa am solo ci lépp c'est vrai dàquñu ko parce que jullit amul lu dul loolu làmb nag ñaan gi nga xamante ni moom moo ko mën a gañee fii ñu toll dafa am ñoo xamante ne dañ naan la non jour boobu sarax bi bu ñuul la kii ne la bu weex la kii ni la daal lu carax la mooy li ma la wax sànq rek kenn ku ne da ngay wax la nga yaakaar Ama Baldé Modou Lô jot naa audio boo xamante ni dañ ni Ama ñi doon ñaanal Ama dañ ne ko bu la Modou Lô gisee ñu bàyyi ñaan Modou Lô gisu ko. gis na ko ba touché ko. ba daan ko xam nga tey gis nga Pape Seye ren jii nawetaan toog naag benn sëriñ boo xamante ni xam nga lu ma wax su bii jafee sax ma dugg ma soppali ko ñëw ci stade bi dugal bii ma ne ki ma àndaloon jugal kii mënul nit ñi ñoo am fit mais nag c'est vrai que ni sarax lu mu mënul amul ñun ñii di xëyee ko wàcc rek dañuy ñëw suñu palaat teg paquet suukar di saraxe am yaakaar par ni nangam gii mooy am ñaari mbër yi nag moom dañoo am ginnaaw kenn ku ne da ngay dem fa nga yaakaar sëriñ si tiite laa te naan làmb jakku ca dem sax boo gàttee bopp yooyu ay wax la rek nan nu may jàmm yàgg na noo dem làmb ñibbis ci jàmm c'est vrai que ni làmb nag doy na waar ndax nag jege mbër dafa xaw a metti mais bu ñu tiital nit ñi ak lu ci waay mën a def munoo fexe ba dimanche Pape Seye da ngay dégg reporter bi bu benn mbër daggee benn gàllaaj sànni ko mu daan ne sëriñ ba am na lay dem mun la booba waroon a daan te fekk booba da ngaa war a daanu ba jaaxaan kenn munu ci dara lu la waay mën a waxit dimanche kenn dina daan kenn daanu xaw ma 20 mbër a fay ne 10 yi dinañ daanu 10 yi daan te pourtant ku ney ñaanlu ñaari ndamay dugg benn nay génn mais yàllaa koy joxe loolooy làmb waaw tur bi sax daa wuy borom làmb kenn ku ne da ngay làmbatu lu la suñu borom jox nga jël macha allah mu nekk lu am solo loolu dimanche lay doon Alburax moo ñu ko jox fële ci arène nationale le 16 février mu nekk bis boo xam ne bis bu am solo ci diggante Ama Baldé ak Franc man moom li ma ci ñor mooy li may wax toujours lu mënti xew ñaari doomu Sénégal ñooy bëre ak lu mënti xew kenn nay daan keneen ki daanu néewuñ ko daanu dootoo bëre néewuñ ko daan yaa moom làmb ji déedéet ku daan da ngay continuer di bëre nekk ci li nga war a nekk ku daanu continuer di bëre nekk ci li mu war a nekk parce que carrière la parce que ñaari mbër la yoo xam duñu ay mag ay xale lañu ci wàllu làmb parce que kenn ku ci ne boo sàmmee sa bopp def li nga war a def dese na la lu ëpp fukki at ci làmb mën na la ko dese kon nag yaakaar naa ne duñ ñoo xam ni ci làmb da nga naan ku ci daanu jeexal nga kon nañu bàyyiwaat xel loolu bu baax kenn ku ci ne nga def sa bopp que ni mën nga am ndam waaye mën nga ñàkk yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm Mara Cheikh waxtaan bi neex na am na solo waaye comme niñ koy waxee jàng yi jeexul waaye saaro moo jeex mbokk yi ñu doon topp ci Étoile TV foofu lañu yem ak yéen waaye dañuy bàyyi Mara Cheikh mu tàggoo ak ñi nga xam ni mooy mbokki internet yi. waaw avant may tàggoo daal li may wax mooy. li may conseillé Ama Baldé ci moom laay njëkkee. làmb ji moom bu jaralee franc 100 1000 la ko war a jaral sànq dama la ko doon wax di la wax ni dafa war a am xaalis ci làmb ci kaw mu génn ci làmb ji. ndax moo ko bëgg moo ko taxawal.
mais nag dafa am yeneen adversaire yu ne ci kanamam yu bari yoo xamante ne bu daanoo ci làmb ji boo deful nangu dootuñu ko soxla moo tax war na koo jaral lu baree bari boo seetloo xaalisu làmb daf ko xaw a rëcc ndax def na année blanche yu bari su bëggee làmbam ak Siteu taxaw ginnaaw suba bu daanee dimanche suba ci plateau bi lay toog laaj ko da cay amaat xaalis war naa bëri rek xam nga mu nekkat beneen làmb boo xamante ni da ciy am xaalis ak ñeneen ci kanam ndax am na boo yu ñëw yoo xamante ni ay moroom lañ ñoom ñëpp. dagguma la Mara Cheikh mais même que Franc Balde bu daanee xëy suba ñun la Eumeu Sène Franc taxaw na. baa du la bett. ci loolu laa doon ñëw xam nga demal na damay njëkk ci Ama. Franc bu daanee Ama Balde dafa am yeneen adversaire gis nga ñett ñooñu muy wax nan leen indaale leen seen ngëm ñëpp su boobaa day jël seen avance Eumeu Sène Boy Niang Balla Gaye du yem ci Eumeu Sène kese de moom laay wax ak yow ci cadre làmb moo tax moom it avantage la ci moom te su boobaa est-ce que xam nga ni Franc pour mu jot roi des arènes ginnaaw suba lay doon toog nañ fii benn émission ma ne la Modou Lo Siteu am na ci koo xamante ni est-ce que du avantage ci moom ndax dans 2 ans mën naa joti roi des arènes mooy Franc bu daanee Ama jàppal ni dans 2 ans 3 ans au plus tard am na nu muy demee mu téye roi des arènes parce que su boobaa ñett ñi te nekk ci cadre roi des arènes di ko xëccoo ñëpp mënuñu koo muccal ça dépend nag ci Modou Lo bu fekkee jël na Balla wala boog fekk mu ñàkk ko ci kenn su boobaa Franc force combat mag Eumeu Sène su boobaa dootul jël Zarko mii muy lànk da koy gën a lànk Franc lay jël ci suba ga ndax nee na Ama Baldé yaa ma jëlal sama combat ndax Franc damaa sonal su boobaa mënu koo daw su boobaa Boy Niang mënu koo daw su boobaa Balla Gaye mënu koo daw te xam naa ni ñoom ñëpp ni ñu bëggee Ama su boobaa dañ koy jël ngir loolu moo tax làmb jooju dina métti ci ñoom ñaan ñëpp pression la ci ñoom ñaan ñëpp nag ndax Modou Lo danaan ko bu mu la daan Balla Gaye ak Eumeu Sène ni ko kii bu mu la daan ak Boy Niang waaw moo tax làmb ju doy waar ngi noonu làmb ju méttee ngi noonu mais daal lu ci mën a am xam naa ni dinañ bëre xeex bi tuuti lay doon ci bëre la mën a jeexe soit day doon rëpp wala mu doon loo xamante ni mooy li ma la wax en tout cas loxo mën naa dar gémmiñ daal ci làmb ji te tamit gëm naa dina ci am waaw di la sant bu baax di la gërëm di sant bu baax a baax équipe bi yëpp parce que Étoile TV li may wax rek man ci laa bokk tey mënoon naa téye micro bi nga téye def émission ci li nga xamante ni moo di làmb ak yeneen yu dul yooyu te ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi di ko rafetlu bu baax a baax di jéggalu gudd na te démb lañ ko bëggoon def ma demoon Dakar nekk ci yeneen yitte mais daal yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi làmbit yàlla na gën a dox parce que ñi ciy gis seen bopp bari nañu di wax gars yi nanu abonné nanu seetaan li nga xamante ni moom moo di Étoile TV bu baax a baax heure buñ ci waxee tamit ci wàllu làmb tombe am ñu vaar ñu ku ne woowee ñu fu ne ci réew mi am na sama benn tonton bu ne États-Unis boo xamante ni Mar Gueye yàlla na yàlla guddal fanam te àggale suñu yéene danaa ma mais yow jinne nga wala lan nga làmb ji ma ne ko non day tombe rek de xaw ma ci dara mais nag ndeysaan surtout Ama Baldé Modou Lo bi ñenn ñi sax dañ doon wax naa est-ce que man du ma ab seetkat wala qu'est-ce qui se passe ma ne mais tombe la parce que làmb moom moo mel noonu mais nag yàlla na yàlla def jàmm amul école topp rek te kase làmb moom kenn xamu ko peut-être nag far moo metti mais daal ñu xam ni Ama Baldé ak Franc mënut a rëy ba romb Balla Gaye Modou Lo wala mu romb Balla Gaye Yékini ñay seetaani làmb ji nañu dem ci jàmm delluwaat ci jàmm